وثقت برب الهرم الجود والعفو مع المصطفى والله ولي مولد صفي وثقت برب الهرم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli jërëjëf Sëriñ Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaarewaat bu baax ñëwaat ak yéen ci télé bu mag bi di Géejawaay TV Géejawaay 72 Géejawaay 72 nag xam ngeen ne moom télé la boo xam ne mbokki àdduna bépp ñu ngi koy bàyyi xel rawatina waa diaspora bi ak fii ci biir réew mi rawatina banlieue bii ñu nekk Géejawaay 72 it nekk télé boo xam ne wax dëgg yàlla bëgg-bëggu askan wi rek lay dabu jamono ju nekk mu ngi amal ay émission di jàngale li nga xam ne mooy njàngaleem lislaam waaye di jàngale yi nga xam ne itam moo jëm ci mbiri aada yeeg cosaan yi ngir askan wi gën a gis seen bopp ci télé bu mag bii di Géejawaay mbokk yi ngeen ànd fekk Serigne Khadim Ndiaye wakkaana xaqan mu am fi émission bu tudd yaatal émission bi nag ñu baree bari ci réew mi xam nañ ko bëgg nañ ko ñu ngi koy bàyyi xel tey nag ñu fas yéene yaatal jëme ci Serigne Saliou Mbacké jàmbaari lislaam jooju nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci kaw suuf waaye balay booba rek ñi ngi nuyu Serigne Mountakhal Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér te yàlla sama borom bi rof ko kàttan te diisalal ko gann yan bi tam attan ko lool ci barkeb Seexul Xadim ak xaside yi waaye noonu la ñuy siyaare Serigne Amdi Khady Fall yàlla sama borom bi moom it rof ko kàttan ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba mu àggale naa li maamam yaag naa li magam yu baax ya mbokk yi ñu ngi siyaare suñu buntu ci yoon wi mooy Serigne Alxaaji Mbacké moom Serigne Moustapha Hafsa waaye Serigne Alxaaji Mbacké moom soxna Momi moom Serigne Saliou mooy sunu Serigne ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Serigne Touba ñi ngi ñaanal bu baax nag Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla rof ko kattan defal ko wér sàmm ko dolli ko sutura ba ca kanam ci barkeb Serigne Touba ba mu am téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñeent ci barkeb Cheikhul Khadim waaye noonu la ñuy ñaanale Serigne Cheikh Say Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou jàmbaari lislaam la yàlla na yàlla wéral ko rof ko kàttan yàlla na yàlla wéral ko rof ko bu baax a baax ak wér ci barkeb xasida yi barkeb Cheikh Souhaïbou Mbacké mbokki taalibe yi ñu ngi siyaare bu baax njabootuk Serigne Cheikh Say mën nañ caa jël ab taawam muy soxna Momi moom Serigne Cheikh Say di jàmbaari lislaam nekk fii ci Géejawaay Aline Saw di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa maam ju baax ja liggéey bu mucc ayib waaye itam di fi defar ay ndaw toog rek ca la nga xam ne ca la bàyyam bu baax ba nekkoon muy Serigne Cheikh Say noonu la ñuy siyaare rakkam ju tedd ja Serigne Saliou moom Serigne Cheikh Say di jàmbaari lislaam moom it foo ko seen muy dem bu laajte ci lu baax rek lay dox ñu ngi siyaare magam ju baax ja Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Say moom ku mën a liggéeyal baayam bu tedd ba la moo féete fee ca Poroxaan di fa liggéey bu mucc ayib waaye bu màggaluk Serigne Souhaïbou bu jotee juróomi fan ci weeru koor ba nga fekk ko fii ci Madiana 6 da ngay xam ne jàmbaar dëgg mooy jëf waaye da ngay xam ne ku bëgg baayam ba ku bëgg lislaam mooy jëf Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Say waaye ñoo ngi siyaare magam ju tedd ju baax ja muy Serigne Abdoulaat Say Serigne Abdoulaat moom Serigne Cheikh Say di jàmbaari lislaam mbokki taalibe yi ñu nekk ci weeru koor di weer woo xam ne daal làmboo ngëneel yu bari rawatina ñun ñi nekk ay murit te dëkk fii ci biir réew mi ak bitim réew ñu gis ne weeru koor nag day weer woo xam ne weeru social la weeru yërmande la waaye weer la woo xam ne buñ ci àggee rek xel yi dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina weer la woo xam ne buñ ci dugg see xel yépp dem ci Serigne Souhaïbou Mbacké jàmbaari lislaam ci weeru koor la feeñ jamono ci weeru koor la ñibbi àjjana waaye buñ ci duggee xel yi dem ci bis bu tedd bu màgg bii di xare Badar di bis boo xam ne mooy ndamul lislaam li tax lislaam taxaw di ndam loo xam ne kat ay jàmbaar képp ñoo jaayoon kero seeni deret tey la seen bopp ngir bis bi lislaam mën a am kon tey bu lislaam demee ba ëpp 1 milliard personne ci àdduna bi li ko waral mooy grâce à waa ahlul badr yal na yàlla fay leen ngën gi yiw mbokk yi bis bi laylatul xadr feeñ ci weeru koor di guddi goo xam ne genn guddi gu gën ay junniy guddi lan na ko alxuraan jungee ci xayrun min alfi shahr kon weeru koor buñ ci tàbbee di waxtaanee weer wi dafay mel ni buñ jëlee weer wi yenaat ko Serigne Saliou dana ko attan lool ndax Serigne Saliou day jëmm joo xam ne booy waxtaanee lu baax ba agsi ci Serigne Saliou mën ngaa bàyyi lépp yem ci Serigne Saliou maa ngi leen di seedal ci alxuraan mbokk yi la ko dalee ci aadama ba ci yonent bi salaay salaam koo ci jël ay mbaaxam akuk njàmbaartam boo agsee ba ci Serigne Saliou mu wecciwaat la ko mbokk yi Serigne Saliou day jëmm joo xam ne ak mbaax sutura tabe bëgg lu baax
doon nitug lislaam guy sàmm lislaam ci sëriñ Saliou la fekk baax nangoo muñ bariwuti jàmbat ku néew ay kàddu la ku rëy ay jëf la mboolem àdduna bi ba fi aadama wàccee ba fii ma toog di wax ak yéen sëriñ Saliou mooy ki gën a nekk un citoyen modèle koo xam ne réew mi nga juddoo jéppiwul la jariñ nga waa réew mi loo xam ne kenn mësu leen koo jariñ te kenn xalaatul ku leen ko jariñ ana nan la leen ko jariñe sëriñ Saliou mooy ki feeñ jamono fii ci atum 1915 le 22 septembre fii ci Njaareem waaye ana ban ci feeñee jamono ba jàng fi alquran jàng fi xam-xam lu nekkoon ak jubloom mooy liggéey baam bu tedd ba mooy liggéey baayam bu tedd ba mooy doon ab murid saadix boo xam ne da ngay jariñ mbooleem koo dëkkal waaye doon murid saadix boo xam ne da ngay nekk référence ci mbooleem kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulillah sëriñ Saliou day à l'âge de 19 ans la takk laxasaayam fas yéene doon taalibi Sëriñ Tuubaa bu man ci taalibi Sëriñ Tuubaa yi moo tax sëriñ Saliou mbooleem ku mos a jamono teg magam yi mbooleem ku jamono teg sëñ Modou Moustapha sëñ Fàllu sëñ Abdou Laat ba ci sëñ Abdou Xaadar sëriñ Saliou jox na leen addiyee ju leen murit musta jox loolu nag li muy dëgtalee mooy bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyaati sëriñ Saliou ci man ku yàlla sàkk man day 19 ans la jóg fas yéene yare jël ay ndaw teg leen ci siraatal mustaqim ànd ak ñoom ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa te jiitu leen ca mbooleem lu metti sëriñ Saliou moo leen ko gënoon a mën a def samp ay daara ba ni mu fiy jógee di ñibbi àjjana bàyyi na fi ñaar fukki daara ak juróom-ñeent daara yi daara ji ci gën a néew nit ña fa nekk daara ji ci gën a tuuti ay nit amoon na 3 téeméer nga gis ne moo yor seenu dund kon li may wax ci citoyen modèle mi ngi ñëwaat moo yor seeni yére yor seeni lekk yor seeni naan buñ feebaree moo leen di faj moo leen di jàngal mbooleem xeeti xam-xam yu nit woo sëriñ bi daara yi nga xam ne da koo jëloon di ci yar ay ndaw daara yi sax daawul jege dëkk day sori dëkk ba boo cay dem ci ay tool ngay jaar bàgg ci daara ji boo àggee ci daara ji doo laajte ndax ñii ñi ngi jàng alxuraan wala duñ ko jàng déedéet ndax ci mbaarum alxuraan ci ngay yem boo xoolee sa bët ci jàkka da nga ko gis ngir sëriñ bi ni muy dundal lislaam chariatul islam du ko mooy lu toll ni cat weewu dee xam-xam dañ koy jàng mbooleem téere yi di jàngale fiq dañ koy jàngale bu dee téere yi Sëriñ Tuubaa bind dalee ko ci tasawudu siqaar a tasawudu subaan mu lay ni sudóor jawharu nafis saadatu tulaab masalikul jinaan ainsi de suite da nga cay gis sëriñ bi ñu di ko jàngale ci ay daaraam njàngin mu mucc ayib bu dee téere yi di jàngale mbiri majaalis yi ba ci téere yi nga xam ne mooy risaala ak maqaama ak ila axiri yooyu dañ koy jàng ba ci téere yi way arut ak bayaan ak mantiq ak yooyu dañ koy jàngale ci daara yi waaye yemuñ ci loolu njàngum xasida sëriñ Saliou di ay dongaam dañuy mokkal xasida yi mokkal gu wér àgg ci man koo taxaw gee ba waxtu fajar di jàng xasida gun jàng geneen ñëw te duñ ko xool lii mooy sëriñ Saliou kon mbokk yi sëriñ Saliou mooy doomi Seexul Xadim ji gën a gudd fan ci doomi sëriñ Tuubaa yi waaye doomi sëriñ Tuubaa la joo xam ne ak dundam sëriñ Tuubaa da ko ñag ak dundam yàlla da ko barkeel ndax la ko sëñ Mat Lamin Jóob ñaanaloon da ko dal ab xaalana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaada bihi saaliha ab xaahu samsan fi samaa'i dahri yazgalu min oo waccoho kaaliha ab xaahu mukammilan lahu addiyahu mubarakan musaha an faaliha loolee dafa dal sëriñ Saliou moom sëriñ Saliou de ak dundam barkeel na yàlla bàyyi na ko fi dafa mel ni dañ koo denc ci kanam jumaa ji waaye ci xoli nit ñi lañ ko denc nit ñi li ëpp ci nit ñi ni ñuy dundee sëriñ Saliou jéggi na dayo booy xool ñi bëgg sëriñ Saliou mbëggeel gu jéggi dayo lool ba tayatuñ ko mooy ñi ko musta teg bët mooy ñi musta dem ciy daaraam mooy ñi nga xam ne ñaare sax li ñu gis kum yar bariwut waaye dañ ko bëgg rek ëmbal ko cofeel te yàlla rek tax loolu mooy ku yàlla fay mbokk yi boo demee barabub sëriñ Saliou di ko siyaare waatal ne toog naa ci barabub ku yàlla fay ñu teg ci sunu bët boo fa demee àjjuma buñ jullee tisbaar ba noppi ci la kaamil yi tàmbale ba ginnaaw gee kenn musta gis barab bu ñu defee lii waxtu alxames kasaalika waaye alxames ak àjjuma kuréelu xaside yi ni ñu mel barabu sëriñ Saliou yow sax ku fa dem te xamoo li xew danga naan lii lu fi xew ban événement xanaa daa màggal ku xew loolu mooy ku yàlla fay te ña ko fay ña fay jàng xasida ak di fa jàng alxuraan moom mooy ñim yaroon ci daaraam kon moom produit bi nga xam ne defar na leen ci daaraam ñoo wëlbatiku lëmbee àdduna di jëf lu baax wax gin wax ne moo ko wax nga xam ne donte ne waxu ko sax jëf na ko wax gi mu wax ne nee na jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ Tuubaa defoon ca mag ña loolu de bu dee sëriñ Saliou waxu ko sax jëf na ko ndax ay junni ndaw ñoo jaar ci loxoom maandu lool yaru lool tabe lool xam seen bopp lool nangoo liggéey lool jariñ seeni waajur lool waaye nekk citoyen yoo xam ne réew mi xam nañ ne ñii bokkuñ ci ñuy lakk biis yi ak di taal marché yi ak di sàcc gi déedéet sëriñ Saliou day ku yàlla fay la yàlla ñu ko yàlla fayal mbokk yi ñu gis ne
àdduna bi ñu nekk dafa am li ñu tuddee ay boroomi alal ñu gën leen a xam ci ay milliardaires sëriñ Saliou de bokkoon na ca waaye ba mu ca bokkee day bokkut ca nañ mel ndax milliard ku ko am day soppi sa solin soppi sa doxin soppi sa waxin soppi sa endroit mennum sëriñ Saliou rek lan mos a gis ci kaw suuf mu yor ay milliards te boo ko gisee sa xel dem ci yàlla mennum sëriñ Saliou lañ gis mu yor ay milliards laata moo yor milliard ni mu doon soloo lay soloo laata moo yor milliard bi mu yoree milliard dafa yokk tawxiitam bi mu yoree milliard dafa yokk ak taqwaam bi mu yoree milliard dafa yokk imaanam waaye bi mu yoree milliard dafa yokk ak tabeem sëriñ Saliou de bi mu yoree milliard ba ni mu fiy jógee di ñibbi àjjana musta dëkk ci néeg bu am ventilo wala clim bi mu yoree milliard ba ni muy ñibbee àjjana musta dëkk ci néeg bu ñu takk ay rideau ngir mu rafet bi mu yoree milliard ba ni muy ñibbee àjjuna musta takk sànke ngir ay yoo waaye musta yor wantaay di upp ngir aw tàngaay waaye musta dëkk ci néeg bu am sax palanteer ngir féex mu ñëw kooku mooy sëriñ Saliou ana lu mu ci jublu woon muy liggéeyal baayam bu tedd ba ana lu mu ci jublu woon muy dàkk bëggug seexul xadim waaye ana lu mu ci jublu woon muy wan jaam yi ne leen kat dëddu àdduna nekkul da ngay bàyyi àdduna ngir ñàkk déedéet dëddu àdduna dëgg mooy jekku àdduna bàyyi àdduna mën a jekku àdduna bàyyi àdduna moo tax tabe dëgg mooy yor sa alal di ko def ci yoonu yàlla yërmande dëgg mooy gis ñoo tane di leen dimbale waaye lii xew ci jamono day woote naag la sëñ Saliou nekkoon jamono jii day ñi fi am alal ñi ngi ne siiw ku leen tagg ba ñu yëkkati seen alal jox leen da ngay gis ñaar ñuy ànd kenn ki am xaalis kenn ki amul waaye ki am day jàpp ne moom am gii mu am xëy na da koo gën a nit ñi ba kum gis amoo dalay xas ak di la tuutal naan la yow day xëy na dangaa soxat rek wala nga iñaane diw wala nga ñàkk a def nang wala loolu ñàkk xam yàlla la yàlla sàkk na ñaari nit ñu juddu kii tekki rek dee kii dund ba faatu musta am fukki junni yu mat loolu bëgg ko suñu borom la ndax mooy borom faalu li ma yurid yàlla sàkk na ay nit ñu dund ba faatu musu ñoo am ay millions waaye ñu sàmm seen ngor sàmm seen jom ba kenn tuumaalu leen kenn yóbbuwu leen police jaayu ñu seen ngor ñu ngeeg seen dignité ba keroog ñuy làqu suñu borom moo leen di sàmm moo leen di aar kon am alal ak puukarante wu ji nit ñi di nekke nañ ko moytu am na loo xam ne alal mënu ko bëgg Sëñ Tuubaa sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa doon taalibe Sëñ Tuubaa dabaatal di roy tànki Sëriñ Saliou loolu du alal moo koy def alal nag lu baax la sëñ Rafaayil waxoon dara du alal waaye alal du dara loolee mooy dëgg alal du dara waaye dara du alal kon mbokk yi li ñu mën a jàngee ci Sëriñ Saliou rek mooy yërmande sunu borom yàlla day daa waxoon yonent bi ne ko wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiina moo tax Sëriñ Saliou jëloon rahma ja rek teg ca tànkam waaye jëmm ji di Sëriñ Saliou mbooleem xibaadaat yi daa boole woon daan ko def loolee waraloon na ba ni muy ñibbee àjjana kurus la yor di werd mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa ñépp boo leen tegoon ak la ko dalee ci aadama bu ci yonent bi salaay salaam koo ci wax ak mbaaxam ak njàmbaaram boo ko xoolee ci jëmmi Sëriñ Saliou gisaat ko Sëriñ Saliou ku mën a muñ la ku yàgg daj ay coono la ku jaar fu méttee metti la ku jaar ci si ay circonstances waaye mu muñ lay taaye ko muñ ndax yàlla moo wax ci alxuraan ne inna allaha maa saabirina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asabru nisful iman muñ mooy genn wàllu ngëm kon Sëriñ Saliou li mu am bokk na ca la ko may ginnaaw bu doomi Sëriñ Tuubaa jàllee ak góorgóorlu muñ moo ko may te nit ñi nag jamono ji dañoo munta muñ da ngay gis loo dal nga jiñ ko sa morom da ngay gis ku xëy amut sax mu am xool kenn jiñ ko mel ni yàlla daa dogalatut kon nañuy sant yàlla ndax fa amma bi nimati rabbika fa hadis nañ xam ne kat ñun jullit ñii nañ sant yàlla ci xéewal yi ñuy defal waaye mbokki taalibe yi ñi ngi nekk ci scène bu mag bii di Géejawaay 72 nekk fii ci Géejawaay nekk télé boo xam ne àdduna bépp a koy bàyyi xel xam naa dañuy ànd ak waa Russie rek dem seeti Russie publicité ñëwaat insha allahu rabbi mbokki lislaam ndigal jib na ci guddik Seydina Muhammad ana ko waral woote ga njabootu Ahmed Néné Ba ñu jagleel ko ki nga xam ni Thierno Youssoufa Sy léppam jox na ko Cheikhu Tidiane mi nga xam ni taxal nay daara góorug yàlla la nga xam ne jëmmalaat lii di tarixa Cheikhu Tidiane fësal ko ci foofe ca Saint-Louis loole nag xalifa général ba ma ngi fay woo njabootu Cheikhu Tidiane njabootu maam Alaaji Malick di ci woo njabootu maam Borom Touba di ci woo képp kuy wax
ashadu an la ilaha illallah ñu ngi lay woo ci guddi googee ñu fas yéene ko amal foofee ca Saint-Louis ca Talib Xor loolu le 11 avril boobee nag danañ ci am xadaratul juma bu mag boo xam ni sikkar fa ci Cheikhu Tidiane buñ fa jógee nag le 12 incha allah ñu fas yéene amal lii di guddik Seydina Mohamed googee nga xam ni danañ ci waxtaane kii di Seydina Mohamed rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu waxtaan ci diggante Thierno Youssoufa Sy liggéey bi nga xam ne liggéeyal na maamam ja Cheikhu Tidiane ñu fas yéene waxtaane góor gi yàlla googee taxawaayam ci l'islam buñ ci jógee nag dina ci ànd ak tàggukati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya buñ ci jógee tamit danañu amal lii di ziar boobee nag kii di xalifa général ba di Thierno Omar Sy moomee nag soññat taaliba yi ñu gën a waggaral lii di tarixa Cheikhu Tidiane loole nag képp koo xam ne rek bëgg nga seetaan boobee guddik Seydina Mohamed boo tappee ci YouTube bi GTV 72 donc am guddi googee nag le 11 lay am ak le 12 avril danañ ko amal foofee ca Saint-Louis ca Talib Xor Thierno Youssouf wasilati wa ibnu Usman bi rawdatihi nawwir darihatahu. mbokk yi ñoo ko gisandoo waa Rési demoon ci programme bu mag boobu nga xam ne mi ngi xewee fële ca Ndar programme boobu nag mbokk yi waa Géejawaay 72 ñoo koy ànd ak waa gàmm gu mag googi nga xam ne ay annuel la ren ñu toll ci édition bi nga xam ne mi ngi xew ci le 12 avril ak le 13 avril foofa ca Ndar ñu di ko defee nag fi nga xam ne moom mooy daaru route de Xor daaru nag mooy fu am solo la ndax po mu xor daaru waa Ndar xam nañ ko ak réew mi waaye itam xalifa bi nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Sy incha allah dana ko ànd ak mbokki taalibe yépp ak waa délégation yi bu ñu xëyee danañ amal siyaar ya bis ci ca topp nag mooy gàmm ga muy amee foofu nga xam ne mooy xalifa ba fi nekkoon nag mooy Thierno Youssoufa Sy waaye mbokki taalibe yépp nag war a àndandoo ñëw siyaare ki nga xam ne mooy actuel xalifa bi di nga xam ne mooy Cheikh Omar Sy kon mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di ko ànd ak waa Géejawaay 72 Géejawaay 72 nag wax naa leen ne leen événement yépp moo ci man ku ko mos dootoo ko bàyyi écran yi mu yor dafa mucc ayib lim yor ci ay matériel dafa ànd ak jamono ci programme moo tax gàmm yi di ko taamu fii ba Ndar Fuuta Risatol Njaasaan Bakel Kayel fépp di ko woolu muy def assister li nga xam ne mooy seeni programme kon programme bu mag boobee waa Géejawaay 72 danañ débloquer seen matériel yu bari ànd ak personnel bi dem fa fas yéene koo taxawu waaye mbokk yi ñu jàll si li nga xam ne mooy programme Serigne Khadim Wakana Haqqan programme Serigne Khadim Wakana Haqqan nag buñ ci ñëwee day programme boo xam ne at mu jot ñu ngi koy amal fii ci lycée Limamou Laye daaw moo nekkoon 2e édition ren mooy 3e édition Serigne Khadim Wakana di ci woo mbokki taalibe bi yépp ren mu fas yéene ko amal le 26 avril fii ci Géejawaay Boubacar Ndiaye bu Port Baye Fall Boubacar Ndiaye nee na ma Serigne Khadim ma ne ko naam mu ne ma sa programme bii le 26 avril danañ ko àndee ak waa Port autonome bépp rawatina Baye Fall yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Modou Moussa Fall kon mbokk yi Lamine Diassé di taalibe Serigne Touba di Baye Fall borom café gi Lamine Diassé nee na ma Serigne Khadim ma ne ko naam mu ne ma sa mag laa insha allahu le 26 avril foofu ci Géejawaay danañ ko àndee Lamine nag mooy ki nga xam ne mooy defar ndogu yi foofu ca port ak safar yi foofu ca port ak gàmm yi ak foofu ca port ak màggal yi Lamine Diassé jàmbaar yi Serigne Touba Baye Fall tigi yàlla na ko yàlla sàmm ci barkeb Serigne Touba waaye nag ma ciy ànd ak sama baay bu baax Alaaji Askia Touré moom Serigne Saliou Murid Sadikh Alaaji Askia Touré jàmbaar yi Seexul Xadim Alaaji Askia Touré borom màggal gi borom gàmm gi nee na ma Serigne Khadim ma ne ko naam mu ne ma le 26 avril sama bis la dinaa ko ànd ak yow insha allahu rabbi ñëw ànd kook yow ci barkeb Serigne Touba maa ngi ciy woo ajaratu Ngoy Fall jàmbaari Cheikh Abdou Lahad Mbacké insha allahu rabbi waaye duma fàtte bu baax Alaaji Daawda Seck moom Serigne Saliou Alaaji Daawda Seck jàmbaari Seexul Xadim Alaaji Daawda jàmbaari Xelkom ren ci ngóob mi ay baas la yóbbu climatisé ko jiital ay nag gétti giléem yi jiital xar yi dem ba àgg ñu liggéey bi mu dem daaray Taysir defar ko mucc ayib Serigne Cheikh ñaanal ko Serigne Khadim ñaanal ko Serigne ñëpp ñaanal ko Serigne Daawda Seck yàlla na ko yàlla defal jàmm ci barkeb Serigne Touba. kilifa gu mag muy Serigne Modou Mamoun Ngom jàmbaari lislaam jàmbaari Géejawaay di ko baax daaw ba may dem di ko joxi carte wi fekkuma ko fi waaye yaayam laa fekkoon dégg naa waajuram dafa noppaliku moo ko sëñ Jaaju Ngom yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana te jéggal koy rëcc rëccam ci barkeb Seexul Xadim waaye Modou Mamoun Ngom itam di responsable politique fii ci Géejawaay nekkoon jàmbaar joo xam ne itam directeur télécommunication yi bokk na ci luñ ci xamoon waaye mu nekk it ku taxaw Géejawaay taxaw gu rafet koo xam ne loola ma ngi ko dalee ca baayam Alaaji Cheikh Ngom délégué de quartier la woon baayam ku jàmbaare woon la sëñ Modou Mamoun Ngom ndeysaan kon sëñ Modou ñoo ngi lay fàttali sunu bis bi di la jaalewaat sa waajur woowee yow ak sëñ Jaaji Ngom di jàmbaar moom it sëñ Jaaji responsable politique la Géejawaay waaye moom
daa yàgg taxaw géejawaay fu géejawaay mosaana amee jafe-jafe ak banlieue bi ak réew mi taxaw na ci te ku yàgg ci politique la. li nga xam ne sëñ Jaaji def na ko ci biir réew mi nag dafa bari trop président Arkel ba ak yeneen yu bari ànd ak Ablaye Wade ànd ak ñu bari ba mujjoon toog sax nag nekk ku social rek waaye bi doomam ñëwaatee Anta Babacar Ngom nekk ku engagé moom it ngir defar réew mi doon député moom it mu ñëwaat rek nekk ci wetu doomam di ko jàppale waaye sëñ Jaaji moom it ñu ngi koy siyaare di ko bàyyiloo xel sunu bis bi nga xam ne mooy sunu sant Serigne Saliou le 26 avril fii ci Géejawaay lycée Limamou Laye incha allahu rabbi di ko ci woo di ko ci xaar bu baax a baax waaye itam ñu am fi ki nga xam ne moom mooy Babacar Ngaraaf Mbay moom Babacar moom itam di jàmbaar lool gaa yi xam ko ci nangoo liggéey xam ko itam ci mu ànd ak soxnaam lu bare bari ci liggéeyal réew mi ak ci liggéeyal li nga xam ne moom mooy fii ci Sénégal Babacar Ngaraaf nag wax naa leen ko waxati ko nee naa leen Babacar Ngaraaf moom président la boo xam ne alliance bi mu jiite rek war naa tax suñu xel yépp dal ci lu bare bari ndax alliance boobu nga xam ne ñoom ñooy liggéeyal ñoom ñooy alliance Sauver Sénégal mu ànd ko ak soxnaam su baax su taalibe yi te bëgg suñ Tubaa soxnaam soo xam ne màggal gi xam na ko màggalu Tubaa dégg naa lam fay def ci ay mbir da ngay xam ne ku bëgg liggéeyal suñ Tubaa la koñ Babacar Ngaraaf ñoo ngi lay woo ci bis bii di bisub Serigne Saliou le 26 avril fii ci Géejawaay lycée Limamou Laye dongay tarbi yépp di ko def waaye itam Racine Ba taalibi Serigne Saliou Racine Ba nag kenn la ci taalibi Serigne Saliou yi moom waxtaan wi ñu doon waxtaanee Serigne Saliou moom àdduna bépp maase nañ xam ak bëggam sëriñ bi waaye itam mu nekk responsable boo xam ne Géejawaay da ko amal njukkal ñun ñu amel ko njukkal Racine Ba santoo ba rek daal di bàyyi déedéet Racine Ba dangaa sant ba jàpp ndax lampi Géejawaay yi ak leeraayu Géejawaay yi sa loxo mi ci biir sa tànk mi ci biir kon ñoo ngi lay woo ci bisub Serigne Saliou bii ñu koy defal le 26 avril fii ci Géejawaay di ko ànd ak mbokki réew mi ak mbokki donga yi ak waa Géejawaay gépp Racine Ba moom Serigne Saliou incha allahu rabbi ñu ngi la ciy woo di la ci xaar bu baax a baax waaye mbokk yi ñu dem ba Tiwaawoon fekki fa sunu yaay ju baax muy yaay Kala Mbay moom soxna Umu Kalsoom moom Serigne Babacar Sy sunu yaay Kala at mu jot ñu di ko ci woo fas yéene koo ànd ak moom bis bi ñu defal Serigne Saliou fii ci Géejawaay lycée Limamou Laye ñu amaat sunu jigéen bu baax muy ajaratu Nday Soran moom Serigne Saliou sunu jigéen la boo xam ne ne nañ ko yaay marine d'honneur à vie cantuk Serigne Saliou gun koy defal jox ko ajaratu Nday Soran moom Serigne Saliou danañ ko àndeek moom incha allahu le 26 avril fii ci Géejawaay waaye ren nag dañu am benn ku ñuy wax soxna Seynabou Ndiaye nekk jëwrinu soxna yi fii ci daayira Mawaahibu ci Géejawaay cité Jonxom waa jës boog waa daayira yëpp rek Saadatu Tulaab ak yëpp di ànd ak moom soxna Seynabou Ndiaye nag ren moom mooy ki ñuy jagleel cant gii di le 26 avril fii ci Géejawaay di ko ànd ak moom di ko ci sargal ngir bëggam gu mu bëgg Sëñ Tubaa ak lu muy liggéeyal Sëñ Tubaa ci xasida yi ak soxna yi jëwrin Ahmadou ak mboolem daayira ba di ko jàppale kon soxna Seynabou Ndiaye marine d'honneur incha allahu rabbi ñoo ngi lay woo bu baax a baax waaye soxna Walu Kebe moom Sëriñ Bass Abdul Xaadir soxna Walu Kebe moom soxna Waalo moom Sëriñ Saliou te xam ngeen ne ren cant gi dañ ciy rendre hommage soxna Waalo ak Sëriñ Moustapha Saliou ak ki nga xam ne mooy sëñ Béthio Thioune maam Cheikh Ibrahima Fall sama Sëriñ Saliou Touré jàmbaari l'islam sëñ Saliou Touré nag dinaa ci taxaw ndax xam ngeen ne Sëriñ Saliou Touré day jàmbaar joo xam ne mat naa wax Sëriñ Saliou Touré lim liggéey l'islam borom tawhid borom xam-xam ñi ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Touré mu yàgg fi lool ak mboolem rakkam yi te yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ci barkeb Sëriñ Tuubaa Sëriñ Béthio Thioune nag moom it ñu koy rendre hommage at mu jot ci cant gi Sëriñ Saliou Ndigal Thioune jàmbaar yi Sëriñ Béthio jooju nga xam ne l'islam gépp ku yéene jàmm ku laqi ndam la Thioune maam Bambi la sa baay bu tedd ba waxoon rek Sëriñ Saliou Ndigal dalaa yóbbu ba ci Sëriñ Saliou yéene la lim la yéene nii moo taxit Sëriñ Béthio nee na gërëm na la yoon yu bari ku aju ci yow moo la booleek moom waaye yow ngërëm yi nga làq daa bari Sëriñ Saliou Ndigal Thioune Sëriñ Saliou gërëm na la Sëriñ Lamine Bara gërëm na la Sëriñ Sidi Muxtaar gërëm na la Sëriñ Muntaxa gërëm na la Sëriñ Amdi Xadi gërëm na la Sëriñ Amdi Moodu Mbend gërëm na la waaye yoonu murid gépp gërëm nañu la Sëriñ Saliou Ndigal yàlla nga làq ay ndam ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla bàyyi la fi ak sa rakk yi sunu yaay Mboose Diouf di ab Baay Fall di sëtub Seera Fall moom it ñu ngi koy woo ci cant gi le 26 avril yaay Mboose sa doom yaa ngi nii ndeysaan bëgg lool Sëriñ Béthio di woote cant gi le 26 avril incha allahu rabbi di ko ànd ak yow kon mbokki taalibe yi cant gàngoog bu duñ fàtte nag waa Fatul Xafaar di daayira bu nekk fii ci Géejawaay ànd ak jëwrin Koso Sëy di ay jàmbaar bu baax a baax mbokki Géejawaay nag cant gàngoog ñu ciy rendre hommage ren suñu mbokki taalibe yu ñu daan àndal at mu jot daan ko woote ñoom ñu jóge fi dëdd ñu bàyyi ñu fi ñuy jiital mot jenn di sunu xarit di sunu morom nekkoon ak ñun fii di liggéeyal Sëriñ Tuubaa
yàlla moom ko te yàlla na ko yàlla yërëm te dolli koy teraanga mut jenn ñu ngi ci rendre hommage maam Thierno Diaw moom it nekkoon ko bëgg xasida yi nekkoon sunu baay bu baax foofu ca parc waaye ñu ngi ci rendre hommage grand bu baax muy Mbay Jàllo grand bu cool te dal nekkoon ku amoon ak dal yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ak sunu jigéen boobu di Xadiba moom it ñu ngi koy rendre hommage yàlla sama borom bi xare ko àjjana te jéggal koy rëcc rëccam cant gi nag ren waa Xelkom yi dañ cee bëgg a jàng 92 kaamil daaw jàngoon nañ 28 jagleel ko Serigne Saliou ak ñun ci rendre hommage ren 92 kaamil di ci yéene yool bi mbooleem ku bàyyi ko foofu ca parc fàttewuñ bu baax a baax Baye Fall yi nga xam ne ñoo dëkkee foofu ca parc yàggul dara la suñ benn mbokk taalibi jugee yàlla na ko yàlla xare àjjana te yërëm ko te jégal koy rëcc rëccam mbokk yi ngeen àndoon ñun ci émission bu mag bi di yaatal ak Géejawaay 72 seen mbokk seen xarit Xaadim Wakkaana Xaqan émission bii tudd yaatal moo ci ñëwoon fas yéene cee woote cantam gi le 26 avril di ci woo mbokki taalib yëpp rawatina waa Géejawaay rawatina dongay tarbiya yi sëriñ Jili Fall moom sëriñ Saliou diwaanu Thiès sëriñ Jili nee naa ko na nga ko waaj yow sama xarit nga ñun ñaar depuis Xelkom waaye ngay parrain bokk ci cant gi Alaaji Fàllu Booy Xelkom Chifa ca diwaanu Gambie ak diwaanu Sénégal Xelkom Chifa nag kenn dootu ko présenté ren mi ngi ci biir waaye mbokk yi dafa am benn surprise bu ma am ci biir cant gi Sidina Alioune Ngom jàmbaari Serigne Touba sëñ Alioune Ngom nee na ma Serigne Xaadim mu ne ma naam mu ne ma le 26 avril dinaa la jox nag wu rëy jox la ngay sol te Serigne Touba rek a tax incha allahu rabbi kon Sidina Alioune Ngom ñoo ngi lay xaar ci barkeb Serigne Touba loo wax def ko yow ku baax nga yàlla la Serigne Touba taxawu torof la kattan sëñ Mun Njaay goote seetu ramlu borom seet gu leer gi moom day seet di gis xam nga seet am na waaye seet gis moom da caa bokkut Mun Njaay goote ñoo ngi lay woo bu baax di la ci xaar ci barkeb Seexul Xadim le 26 avril di ko ànd ak mbokki donga tarbiya yépp yal na yàlla defal leen jàmm defal leen sutura mbokk yi sëriñ Xaadim Wakkaana nekkoon ak yéen ci émission bu mag bii di yaatal fii ci Géejawaay 72 mi ngi wàcce kàddoom di leen jox jeneen dig daje waaxiru daxwaana walhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh